fii ñu ñëw nag tey di Nguiranéne dañ fay fekk lu doy waar loo xam ne mu ne su ko ñàkk wax ngir kilifa yi gis ko muy mboolem ndox mu nekk ci biir dëkk ba rek am xunti la def ci marché bi jaar fi di jàll nga xam ne moo koy jox Kawsara Fall di ko jox Fetto dëkk bi fu baree bari yoon wii ñu taxaw tey jii moo leen di transférer ndox mi loolu nag li tax ñu mat a wax mooy kilifa yi dañ ci war a jël ay responsable ndax pompe biir dëkk bépp ñu nekk ci jàmm nga transféré ko lu mat fukki village ak nangam yoo xam ne ñi ngi ci ay jafe-jafe mu doonum xunti nii ngeen ko gisee mooy daw di dem lu mat a def ay jéego la bu fekkee canal yu raccordé la ba tax mu leen di jox ndox mi luñ war a saafara la bu fekkee it dañ leen a war a wutal weneen yoon woo xam ndox mi daf fay jaar loolu it man lu am solo la xam naa ci kanam tuuti dañ leen wan xuntu mi mu def mu mag mi nga xam ne moom la xotti jëm Fetto jëm Kawsara Fall bu ko defee loolu buñ ko gisee rek danañ ci mën a indi ay saafara loolu moo doon tànk yi nga xam ne moo ñu indi fii di sant aussi chef de village bi ñu ñëwee wan nañu mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi impacté wu nga xam ne mooy sinistré yi fi nekk wan nañu kër yi am ndox ñi ngi pompé ñi ngi taxaw ak Serigne Lamine Diaw moom it muy ku jàmbaare koo xamante ne bi def na ay vidéo yu am solo yoo xam sensibiliser population bi waaye démb mu ñëw ci mairie jël si ñaari machine taal ko ba kër yu baree bari ndox ma ngay wàññeeku ndànk-ndànk tey loolu rek lañ soxla mooy képp koo xam ne yaa ngi ci quartier bu am jafe-jafe ndox mu leer na ne mënuñoo dem fenn boo ñëwee ci commune ñu jox la machine jox la carburant gunge la ci ay moyens yoo xam ne da nga mën a dem pour mën a satisfaire sa population jërëjëf. la feesal Kawsara Fall feesal quartier Mame Diarra dem ba Fetto dem ba Pël ga loolu xam nga ni quartier bu mu jaar boobu quartier mënatut a baax te ndox mi fa dem yëpp fii la aw dagg na mbedd yi xunti yoon yi raakool yaa ngi feeñ mbedd yëpp ay pax la kër gii nga seen borom ñaari weer 6 mois lañ ciy dëkk génn ko 6 mois waaw jafe-jafe boobu ñu ngi koy dund mu métti lool ak it yooyu métti nag. quartier bi maanaam dañoo nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne li ko waral mooy ndox mi rek benn problème rek la mooy inondation yi benn problème rek nga xam ne habitants yi fi nekk ñëpp li fi jóge ci ay concession mat na 100 ak juróom-ñett fukk ñëpp génn nañ te inondation yi rek ñoo ko def. lu mat ñeenti at yëpp lii la ñu dund ndax ndox mi day jógee ca canal ba di refourler di ñëw jaar Nguiranéne fi mu ne mboolem ndox mi nga gis Kawsara Fall ak ndox mi nga gis quartier Mame Diarra ba ci Guy Jaar ndox mépp ci buntu kër gii la jaar muy kër gi pompe bi nekk mu lekk luñ yàgg di dund mu métti lool ñun nag boobu ba léegi dañoo takk suñ digg nga ànd ko ak askan wi ndax kat bëgguñu seetaan mukk suñuy dëkkandoo di am ay jafe-jafe ñu nit ñuy dund jafe-jafe boobu di toog di seetaan. gis nga bâtiment bi dafa daanu gis ngeen ko ne mu daanoo ne ndox ko daanu miir yu bari noonu la ñu daanoo kër yi génn matériel yi nekk ci biir muy lal muy armoire muy frigidaire muy ventilo yëpp dañoo yàqandoo ko loolu nag mënuñu si dara noonu ñi si man dara mooy yéen ñi nga xëy ne tàmbale ko si maire bi nga xëy ne tey moo fi toogal président ba keroog mu àgg si kaw ñoom la ñu mën a jooytoo suñuy ndimbal. bañ ko commencé ba léegi ñu ngi ci 2 mois quelque ba ñun ba ñu commencé avant moyen yi ñëw boo ko xaymaa ba léegi ñu ngi ci 2 mois quelque ndax toogu ñëw di xaar kenn waaye depuis bi machines yi ñëwee ak léegi ba léegi wàccuñu machine mi ngi jógee ci mairie ba ñu teg ko ci loxo Mout Sall nay leer mu ñëw fii indi ko boole ànd ak équipe am ñu ñëw fii di liggéey depuis boobu ba léegi yenduñu fanaanalul. Sëñ Abo mii mooy suñu kilifa moo jokkoo ak maire Abdou Lahad Ka ni ko naa fa ñëw bu ma fa ñëwee dina ma jox pompe bi ma fa demee démb ci la ma jox pompe bi ma indi ko biñ ko indee it mu doon pompe bu dëgër bu baax boo xamante ni wax dëgg yàlla biñ ko fi monté ak léegi capacité bi am na doole lool ndax 150 la waaw maanaam daal mi ngi def effet bu baax daal moom wax dëgg yàlla. jumtuwaay moom amu fi woon biñ demee ba bërki démb nag. lañ jokkoo ak monsieur le maire Abdou Lahad Ka waxtaan ak moom ci situation bi ndax moom xam na ko ndax daaw ñëw na fi situation yi ñu dundoon daaw yëpp ñoo ko àndoon mais ren defuguñu woon benn effort pour wax ak moom mais bi ñu waxee ak moom laf ne ma yebalal gone yi nga xam ne ay volontaire lañ ci gox bi ñu ñëw ma jox leen matériel boo xam ne danañ ko mën a tàmbalee
muy quartier bii di Mame Asta Walo numéro 3 ak quartier Guy Siar muy Serigne Diouf Kansul Muhtadin bi Serigne Diouf yor ñoom ñëpp bi ñu demee mu jox leen ay machine jox leen carburant jox leen matériel yi yëpp yoo xam ne si war naa ànd ak moom. mairie bi jàmbaar la ndax andi nañ leen ay machines yu ndaw yoo xam ne Moussa Sall moo ko fi indi ndax seen kër yi day am napp mais saa bu dawee bu machine bu mag bi day daw bu fi machine nekkee dafa dugg ci yeneen koñ yi ne mooy génne ndox mi di ñëw nii mais yii yëpp bu fi nekkee dañ leen di taal ñu génn balaa machine bu mag bi yóbbu ndox mi fekk kër yi jeex mu doog leen a boole yóbbu jox na fi ay brouette jox na fi ay pelle jox na fi radu jox na fi it ay dàll jox na fi ay gants waaw moom daal lim fi joxe lépp joxe na fi it carburant bi sol nañu liñ am na sol nañ fii lu tolloog yaakaar naa réservoir bi su ma ko xaymaa day dem 15 litres fa ma 20 litres yeneen li ci des it mi ngi fee ndax boo xëy suba sol 20 litres wala 15 litres bu dawee fii ak takkusaan da nga koy ràmpali moom jox na ko fi fekk na ko fi mi ngi fi. li am solo nag mooy taxawaay boobu daamata bàyyi xel ndax en tant que premier magistrat de la ville taxaw xam ne dëkk bi jafe-jafe yu askan wi nekk mu duggal boppam def ay enquête de moralité ba xam li fi nekk ku ñëw di ko wax mu xam la nga nekkeel ba tax mën laa yëkkati ay matériel jox la ko loolu responsabilité la te xam na ko te xam na taxawaay boobu kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal ci yàlla lii muy def mu daje ci ngërëm Sëñ Tuubaa ndax liggéey bi muy liggéey ñun la koy defal tey Sëñ Muntaxa la koy defal ak Sëñ Sidi Mbàkke liggéey boobu muy def ñim koy defal teg ko fi ngir askan wi xam na ko te mi ngi koy bàyyi xel kon ñu ngi koy sant di ko encouragé tey gën a taxaw di ko jàppale ci biir askan wi ngir lépp loo xam ne war na koo xam mu xam ko war na caa taxaw mu taxaw ca. ne bu xiinoon bay taw nii nga ko taalee nii muy tàgg doo ko layal bu doon bu essence bi boo ko taalee fii da nga koy fay bu laalee ndox mu fay mais depuis boobu ba léegi nii gàcce ngalaama bu taxaw bu tàkkee boo ci doon xëpp ndox sa du fay moom day rouler te boo ko tegee fii boo ko feeg ngoon bu fayul deful dara boo ñëwee di nga ko fi fekk. di sant nag di gërëm di ñaan yàlla yàggal ko fi ñu ak yàlla itam jële fi ndox mi ci kattanu yàlla ak yonent bi ak jëmmi Serigne Touba. fu ñu mën a yuuxoo ndimbal fu ñu mën a laaj ndimbal ku ñu mën a jokkoon ñu ngi jokkoo moom ànd ko sunu kilifa gu mag gii ba si ministère Cheikh Tidiane Dièye ñoom ñëpp ñu ngi jokkoo ak ñoom boobu ba léegi itam wax dëgg yàlla effort bii nga xam ne tey jii dëkk ngeen def ko fi moom muy maire bi nga xam ne mooy Cheikh Abdou Lahad Ka te it wax dëgg yàlla daaw ànd naag mboolem équipe bi ànd la sous préfet ñoom ñëpp ànd nañu daaw ak directeur de ONAS ñëw wër ci koñ bi taxaw ci taxawaay bi mat sëkk itam loolu dem dañ leen koy seereel sant ko ci gërëm ko ci ndax doonte wartee fa moom bu ko defee tuuti itam kenn du ko mënal dara waaye bi mu tee wartee fa itam wax dëgg yàlla def na ko machine bii nu jox mosuñu ko am bu ñu toll ci capacité pour mangal nu kii boole ko yi mu ko booleel. suñ xel dal na ci machine bii mu ñu indi sant nañ ci gërëm nañ ci ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm nag. ñu ngi sant maire it nag Abdou Lahad ndax lii mu def nii warteefam la jox nañu pompe jox ñu carburant bu doy sëkk nit ñu bu jeexee ñëw leen ma joxaat leen jox ñu ay raakool yu jot lool. ñuy ñaan laat ka nag mu gën ñoo dimbale gën ñoo jàppale ndax lii kat buñ ci gënee jàppale ndox bi na fi jóge ndox mi nag bu fi jógee ñu am jàmm sunu njaboot am jàmm waaye su fi ndox mi jóge wut doon am jàmm sunu njaboot du am jàmm waaye. solution boo xam ne bu ñëwee doon solution boobu saafara na ko mu mat sëkk muy solution définitive boobu daal moom lañ bëgg ndax yii ay recensement ay joxe lii joxe la wala pompe yu ndaw yii da du saafara fii ndax fii dañuy wax naan réchauffement climatique ak ndox yi dolli ko yi ak le réveil de la vallée du Sine yooyu dafa doon problème yoo xam ne état képp ko mën a saafara lu la waaye mën a wax lu dul état moom doo nga am moyen prérogative ak xalaat bi ak borom xam-xam yi ak kàttan ak saafara ko. daa am lu ma des loo xëy ne kun si jàppale ñu jël ndax gone yii nga xëy ne ñooy sóobu si ndox mi di liggéey di jànkonteeg lu metti bu nu meer jàppale su lu leen di neexal itam dina doy waar ndax noonu rek ñoo koy kii loolu itam daa jar a waxaale. nañu dolli nag
mu équipement bi mu gën a yokk mu jox gone yi ay dàll. tant que démembrement de l'État effort yi ñuy def mooy moto pompe yi ñuy joxe xëy na mën nañoo wax ak service d'hygiène ñu ñëw sur le plan sanitaire dikk fii loolu defagun ko affaire aide alimentaire wala lu demee noonu moom itam ñi ngi koy xaar ci ñoom mais gisagun ko nag dégg nga ñi ngi defi recensement xëy na waaye loolu gisagun ko. monsieur le maire Abdou Lahad Ka lañ fi ñëwee ci kàddoom lim ñu wax nag mooy dem leen xoolal ma li xew ci terrain bi lépp lu ci am comme manquement ngeen ñëw wax ma ko ma saafara ko bu dee moto pompe la wala carburant bi ci war a dem wala personnel bi lépp nañu nekk ci condition yu baax ñun loolu moo ñu andi fii ñun ak yéen ñoo bokk benn xeex bu ñuy xeex parce que ñun bu ñu ñëwee fii suñu yaram day daw parce que nit mënut a dëkk kam ndox nit mënut a ñàkk ndox waaye nit mënut a dëkk kam ndox comme yàlla def na nag yéen am na ci kër yoo xam ne gis nañal man gisal naa sama bopp ñi ma àndal gis nañ ne dañoo génn seen i kër ñun bala ñoo toog ñooñu dinañ dellusiwaat seen i kër ñi nga xam ne ñi ngi seen i kër it danañ leen fekk foofu teg leen ci condition yu gën a baax yu condition yi nekk incha allah daal ñun bala ñoo tàqalikoo ak yéen lii moom dana doon loo xam ne ca ginnaaw lay féete waaye dootu féete ci kanam